ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen balu ak di balu ak ñépp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muhammadul Muntaxa di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di ci teg mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen GMT TV wala ñu ñuy topp ci mboolem site internet yi ñu lëkkalool wala télévision yi ak rajo yi yépp ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel di ñëwaat ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def fii ci jumaay Tuuba ju mag ji ci di indi ay tomb yu am solo yoo xam ne dañ ci fàttalante ak di ci jàngale lu aju ci sunu diine ak lu yéwénal sunu àddina loo xam ne danañu mën a jariñ ci ñaari kër yépp tey jii nag di ñaareelu fan ci koor ci atum 1442 niñ leen ko waxe woon démb ci bokk ci bind yi ci tomb yi ñu waajal tey jii tamit doonaat thème boo xam ne ci durus yi lay doon maanaam ab bind la ñuy jàngale bind bi ñuy jàngale nag mi ngi aju ci fi sëriñ bi di jàngale ci masaalikul jinaan ci buntu bu ñuy wax faslun fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha téere masaalikul jinaan buntu bi jàngale alquran ak li ci aju loolu nag suñu ko waxee di ko waxtaane ci koor xam ngeen ne ñëw na ci waxtoom ndax weer wi ñu nekk ci la téere bi yàlla bi sunu subhaanahu wa taala wàcc kon suñ ci waxtaane buntu bu ci sëriñ bi di jàngale dana am njariñ te it ñëw na ci waxtoom kon su ko defee yaakaar naa ne suñ waxee buntu bu sëriñ bi di jàngale ci alxuraan ak li ci aju dana indi ya ca aju yam làmboo moo xam njariñ laag ngëneel laag teggin yaag yooyu yépp dana ci dugg si ki nga xam ne nag moo ñuy war a defal waxtaan wi mooy sëriñ Afiya Ahmad Ñang kenn ku nekk xam ne miin nañ ko ci jataay bii ci jumaa ji ci koor gi miin nañ ko tamit ci ajjuma yi muy lu aju ci bayaan yi nga xam ne bokk na ci kilifa yi koy taxawee ci ajjuma ji jot waaye miin nañ ko tamit ci jumtuwaayu xarala bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ngir ay waxtaani diineem yu am solo yoo xam ne danañ ko bind suñu jataay yi fatawaa yi su ñëwee ñu tontu la ci bokk na ci numéro yi 77 703 63 54 wala 77 678 57 66 wala 77 765 58 73 wala 77 072 94 76 képp ku am laaju diine bu mën a doon boo ci wootee laaj ko incha allah danañ ko xool jox ko sunu mufti yi nga xam ne ñoo fi ñëw di tontu laaj yi kon su ko defee dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Afiya Ahmad Ñang mu jublu ci waxtaan wi kon sëriñ bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina mawlana muhammadin alamin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak di ñaan sunu boroom may nu ci tawfiq ak ndimbal ñu joxe ko ni ñu ko santaane dañ nangul nu ko te ñu fulal nu ko di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu boroom yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko nu ànd ak moom liggéey mboolem na yéene yi mu am yépp mu sottal mboolem yoon yéene yi mu am yépp ci liggéey lislaam ak liggéeyal
jullit yi di baalu ak ñëpp di leen ko baal di ñaan li weer yu ëmb ci ay ngëneel ki barke ak yiw sunu boroom baaxee nu ci lu kawe suñ jot ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin am ci ak wér ak tal ak kàttan ak i xéewal te teeweeti ko ay yoon yu bari te ànd ak na mu gën a rafete ginnaaw loolu li ko sëriñ Abdul Ahad waxee jataayu tey bi bind lay doon bu ñuy bokk di nafar ci benn bunt bu bokk nekk ci Masaalikul Jinaan benn faslu boo xam ne mi ngi jëm ci alquran ak la ca aju. Masaalikul Jinaan téere la bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu taalif ci tasawuf li nga xam ne tënk na ci li ëpp solo ci li ñuy wooyee a tasawuf as sunni muy tasawuf bi nga xam ne ci alquran sunna la sukkandiku mag ñi njëkk ñu baax ña tàmbalee ko ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam ba romb ci imaam Junayd ba ci borom tarixa yu siiw yi ba ci moom ñëpp seeni njàngale ak seeni yar dañu ko tënk ci tasawuf boobu nag la tënk ci téere bii tudd Masaalikul Jinaan gën koo sukkandikoo ci xaatimatu tasawuf bu imaam Cheikh Muhammad Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhuma. Masaalikul Jinaan boobu nag ni mu ko baaxoo defee ci njëlbéen wax na ca lu jiitu lu jëm ci wàllu xam-xam soññee ci fonk xam-xam soññee ci farlu ci jaamu yàlla doora indi nag dëgg-dëgg la ko tax a jóg muy tasawuf ak la ca aju ci biir farlu ci jaamu yàlla ak nag ci law indee bunt bu jëm ci jàng alquran ak di ko jàngale ak bind ko ak lépp lu aju ci alquran rek la ci ëpp ci la ko leeral bunt boobu nag bind boobu nag ci lañ bëgg a nafar tey bala ñoo ak ci dëgg-dëggi bind bi ñu wax ne alquranul karim mooy wax yàlla ji Seydina Jibril wàcce ci ndigalul yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax yàlla ju ñu wax ci làmmiñu arab bu leer naññi woo xam ne baat yi ak xaraf yi ak maanaa ya lépp ci yàlla la bàyyi ko wàcc ci yonent bi jaar Seydina Jibril mu jottali ko nañ ko joxe dara soppikuwu ca dara yokkuwu ca dara wàññikuwu ca te noonee mu wàccee noonu la ko yàlla wattoo ba nëgëni si na ko yàlla waxe woon mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jotalee ko noonee la ko jullit ñi jote yor ko ba nëgëni dara soppikuwu ca dara yokkuwu ca dara wàññiwu ca wenn xaraf wu nit yokkoon ci alquran jullit yëpp a jóg taxaw weddi ko lu ci waay wàññi ñëpp jóg taxaw weddi ko lu ñu ci yokk ñëpp jóg taxaw weddi ko loolu kon téere bu yàlla wattul boppam la inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizoon bari na ay tur alquran danañ ko tuddee alfurqaan danañ ko tuddee alkitab danañ ko tuddee azikrul hakim danañ ko tuddee an nuurul mubin danañ ko tuddee asrat almustaqim moo tax alquran ci bi muy xamle alquran ci boppam nee na wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyyin mubin kon loolu mooy alquran wax ji jóge ci yàlla mi borom bindeef yi wàcc Seydina Jibril wàcce ko sol ko ci xolub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñi waar nit ñi di leen teg ciw yoon ci ndigalu yàlla di yonent bi yàlla bi gën ci yonent yi yàlla yoon yépp te mujj cee ñëw te jeexal ak yonent gi wax ji nag nekk wax joo xam ne ñu ko wax ci làmmiñu arab bu leer naññi kon loolu moom mooy alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquranu huwa nuurul mubin wa zikrul hakim
wa siraatul mustaqim ne alquran mooy leeru yàlla gu fés gi nga xam ne mooy leeral yoonu yàlla di waar gu xereñ gi di yoonu jubbi. kon tur yooyu yëpp ay turi alquran la yoo xam ne tur yu ci nekk day tegtale ay meloom. alquran di wax ju ñuy jàng ci aw làmmiñ di ko dégg ci ay nopp di ko wattu cim xel akub xol, waaye wax yàlla nag muy loo xam ne jàng ko tudd ak xaraf yi ci sa làmmiñ da nga ci am tuyaaba ju bare bari. tudd araf yi rek araf wax nga tiim alxuraan di ko jàng nii rek di tudd xaraf yi, moo xam yaa ngi xam ni ngay wax moo xam xamoo ko, da nga ci am ab yool. ci ngëneelu jàng alxuraan nag kon dañ ci jukki tuuti rek. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla ay xeetam ginnaaw farata yi moo jàng alquran. afdalu ibadati ummati tilaawatul quran. wax na ne alquran day ramm day sàkku ci yàlla mu jox ko ndigal ci mu ramm ay jaam te yàlla dina ko ca jox ndigal. alquran day jotli ay xabaar di ko jox yàlla, maanaam day seede daal day seede ay jaam ci kanam yàlla te lum seede yàlla dëggal ko. ku ko teg ci sa kanam di dox ci leer gi mu lay wan da nga tàbbi aljanna. ku ko wan ginnaaw jiital sa bakkan ak sa bànneex wala nga jiital keneen ak xalaat yi ñeneen di ca dox dem sawara. alquranu shafiun mushaffa wa mahilun musaddaq man jaalahu amaamahu qaadahu ila aljanna wa man jaalahu xalfahu saaqahu ila annar. mu wax ne alquran képp koo jàng ku ci jàng aw xaraf, képp koo jàng xaraf woo ci jàng am ca benn te ñu bindal la ci tuyaaba, te tuyaaba ji benn tuyaaba bu nekk dañ la koy fulal fukki yoon. waxul ne alif laam mim benn xaraf la ko jàppe, waaye alif bu ne boo waxee alif laam miim, alif gi aw xaraf la, laam gi xaraf la, miim gi xaraf la, benn bu nekk ñu bindal la ci tuyaaba fulal la ko fukki yoon. man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha. laa aqulu alif laam miim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. ci ngëneel itam wax na ci ne ku jàng aw xaraf ci alquran ci biir julli taxaw di ko jàng dañ la ci bindal téeméeri yiw. bu fekkee yaa ngi taxaw bi ngay julli, bi ngay jàng alxuraan ci biir julli yaa ngi taxaw. su fekkee yaa ngi toog dañ la ci bindal juróom fukki yiw. boo ko jàngee ci lu dul ak julli nag yaa ngi ci arafu ne da nga ci am tuyaaba ju ñu fëral la ko fukki yoon. ka koy déglu it xarafu mu ca dégg ñu bindal ko ci benn tuyaaba. kon yi xadis yëpp dafa ñëw di wax ci ngëneelul jàng alquranul karim. sëriñ bu mag bi radiallahu anhu cheikhul xadim bind lu bare bari di wax ci ngëneeli jàng alquran. am na ay xasida boppam yu mu jagle, ay xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wax rek ci ngëneeli alquran. ci biir ay xasida yeneen it dugal na ca wax na da koy taali ba yàgg mu dugg ci biir alxuraan di ca wax, di ca waxaale itam ay ngëneel ci ngëneel jàng ko. ci biir ngëneel yi jàng alxuraan wax na ci ne
qiraatul qur'ani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. nee na jàng alquran day musal nit ci seytaane. boo di jàng alquran yàlla dalay musal, day aar ba seytaane du la jege. dalay musal ci texeedi, bokk ci ñay jëm safara ëllëg. dalay musal ci pexem yàlla. pexem yàlla mooy wëlbati gi muy wëlbati mbirum jaam di ko jële ci melo wu ñu rafetlu jëme ko ci beneen melo wuy safaan ba. te loolu ab jaamay tooñ boppam ba tax suñu boroom fexeel ko, maanaam soppi mbiram. bu nekkoon ci ay xéewal mu yóbbu ko ci ay coono, bu nekkoon ci jub bu tarxiisee am na nu muy demee, mu def lu ko texeedil ak ya demee noonu nga xam ne kon nit ki warta wóolu fu man di toll ci baax aku njub aku góorgóorlu warta tax mu wóolu ne nii lay mel ba faw fële lay mujj ëllëg. jàng alxuraan day musal nit ki ci pexe moomu, maanaam soppi googu yàlla soppi mbirum jaamam. wax na it ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. ne jàng alxuraan mën naa may nit lu gën nguuruk àdduna. ñi doon yi buur ci àdduna li ñuy am ci teraanga ak daraja ki wàcc waaye ki xéewal, jàpp ci alxuraan di ko jàng boole ca la ca war mën naa yóbbu nit ci daraja ju ëpp doole darajay buur. te ne ku bëgg a mucc alxuraan gaal la ku dugg ci biiram mucc. ci weneen bayit mi ngi ko daaneele wa sitruhu ma in ilayhi hatku. suturas alxuraan kiiraayam kenn du ko xotti. wax na ne karamu munzilil kitaabi abada yaquuduhu liman bihi ta'abbada. yàlla mi wàcce alxuraan képp ku sax ci jàng téeréem bi ngir jaamu ko dalay jox teraangam joodul tàggool. wax na ne li qaari il quraan xifdul baaqi wa ismatul baaqi ma al itlaaqi. nee na kuy jàng alxuraan yàlla dalay wattu di la aar, da ngay mucc te mën ngaa dem ba yàlla boo yàlla mbaa yàlla la nga génn ci mboolem tënki yi gàllankoor nit ci def lu baax ak texee di. wax na lu bare bari kon ci jàng alxuraanul karim. moo tax ci bunt bi muy jàngalee lu aju ci alxuraan ci Masaalikul Jinaan muy faslun fi tilaawati wa maa yata'allaqu biha, mi ngi ko ubbee ci biir li ma doon wax muy wax ngëneeli jàng alxuraan. mu ne amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha qawlu ba'di man naqat fa man ara al qurba
yépp ci alquran ay cosaanam ci alquran la jóge kon bépp téere boo yor rek bu am njariñ buy jëmale nit ki ci yàlla di ko dolli ci alquran la téere boobee cosaanu téere ba matière ba ci alquran lañ ko jëlee bu ko defee yow na nga jàpp ne kon alquran ji ngay jàng war nga cee mën a dolli doomu aadama yi ay xam-xam yu bees ndax xam-xam yu bees yi ni ci téere ñu ko jàng yépp ay boroomi xam-xam a ko jukkee ci biir alquran ñoo jàng alquran settantal ko génnee ci ay xam-xam bind ko ciy téere mu ne yow booy jàng alxuraan amal yitte ju tol noonu fexe ba góorgóorlu ci di settantal ak xalaat ba boo mënee génne xam-xam bu yees boo xam ne xel yi doomu aadama àgg gu ca woon tam ne ci alxuraan nga génne ko ci roy ci gaa yu baax yu njëkk ya ak kilifa yi yu tedd ya nga xam ne ñoo xàll ngir yi mboolam jullit mi jaar fi mu toll nii kon nee na mi ngi soññee jullit yépp rawatina taalibe yi ko topp ci ñu jàng alxuraan te di ko defee nii mu wax nag ne nañ moytoo ñàkk jàng alxuraan wan ginnaaw alxuraan nañ ko moytu nañuy sax ci di ko jàng te buñ ko bàyyi mukk jàng alxuraan buñ ko gàddaay mukk lu mu néew rek nit ki na am lu mu saxal bis bu set mu jàng ko ci alxuraan kem kàttanam donte ñetti xisib ngay jàng ci alxuraan bis bu setit na nga ko saxal di ko jàng mu ne am na ñaari kuréel ñaari xeeti mbooloo yoo xam ne ñoom dañoo wan ginnaaw alxuraan bul bokk ca ñoom benn kuréel bi mooy mbooloo muy sàkk am na ci ñi sàkku xam-xam ñi jàng xam-xam am na ci ñoñ bu ñu xasee nekk ci njàngum xam-xam dootuñ jàngati alxuraan dañ koy yoon ginnaaw dañ koy teg fële dootuñ ko jàngati ndax téere xam-xam ya ñu nekk di ca na bi lañ jàpp ne moo leen gën a yitteel ba dootuñ jàngati alxuraan mu ne yow bul bokk ci ñooña boo jàng ak xam-xam ak loo xat-xat-xat dee ko boole jàng alxuraan ñi nga xam dañoo sóobu ci ngirum tasawuf ñi woote ak sufiyankewu topp ay kilifay diine yi yommate ci yoonu yàlla am ci ñu dema dem ba jàpp ne la ñuy def moo gën a màgg jàng alxuraan ba tax ñu ne ñoom duñ jàng alxuraan leneen la ñuy nekk ci yeneen yëngutu la ñuy def ndax danañ ca amee lu gën li ñuy am ci alxuraan danañ ca doxin wu gën a gaaw yu ñu waroon a mën a amee ci alxuraan nee na mbooloo yooyu wax yooyee loola bul ca bokk te bul def ni ñoom ndax loolee ñuy wax dara du ca dëgg lépp ay nar la noonu la ko waxe ak i neen seytaane moo leen jaar ci bunt boobu rekk ngir gàllankoor leen waaye lañu wax dara wéru ca lu gën a màgg jàng alxuraan amul ci lii ma wax lépp nag ci la wax ne adim tilawatan li zal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi bihi zawuntima wa ba'du man tasawwafu wa za'amu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa dhalika ad-dalilu zuurun wa kadhib qad gharrahum iblisu fihi faqtarib wax ne laa tahjuranhu watluhu mu'abbida wastambitan ma shi'ta minhu abada min al-ulumi misla salihi salaf iz kulluhum min lujji bahrihi gharaq li'annahum maddatu kulli ilmi fi hadhihi ad-dunya biqawli al-qarmi fa kullu wasfin fihi madhu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kulla sifatin qad naha ibada anha wa janibha tahuz rashada kon ci tàmbalib bunt bi da ca soññee ci sax ci jàng alquran te di ko settantal te di ci defaroo ak a yokkoo
te bañ koo wan ginnaaw bañ koo gàddaay bañ koo bàyyi bañ a jàpp ne am na lu ko gën a màgg ci jëfi yiw yi ginnaaw joxe farata yi. ci biir bunt bi wax na ci ginnaaw bi mu soññee ci jàng alxuraan teggiini jàng alxuraan ku jàng alxuraan yan teggiin la war a am sukkandikoo ko ci waxi Cheikh Muhammadul Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhu mi nga xam ne ci téeréem la sukkandiku li ëpp ci Masaalikul Jinaan muy xaatimatu tasawuf mu ne aadaabuha mu ne teggiini jàng alxuraan ci ni ko Daymaani indee li ci njëkk mooy boo jàng alxuraan na nga ànd akuk laab na nga ànd akuk laab bu la jàpp waree na nga jàpp bu la sangu farata waree na nga sangu farata kon na nga am laabuk toj na nga ànd ak laabuk sobe maanaam na nga set wicc ci sobe na nga mucc ci sobe ci sa yére yi nga sol ak barab bi ngay jànge bi ngay toog ak sa yaram. aadaabuha inda alfata daymaani tatahurul badani wal makaani na nga saxit ci di settantal maanaa yi ngay jàng aaya yi ngay jàng dee ko settantal di jéem a dégg maanaa yi te ànd akuk dal te sa jëmm bañ a nekk di yëngatu ak a baj-baj yi ndax wax yàlla ngay jàng kon àndal akuk dal te na nga soccu ba sa gémmiñ set wécc nga bañ a am xet gu naqari gu génn ci sa gémmiñ ndax kuy wax yàlla di tudd yàlla sa gémmiñ dafa war a set ndax malaaka yi dañ lay déglu jinne yi gëm yàlla di lay déglu nga toog ak mbooloo mu lay déglu loolu lépp tax na nga war a nekk ku soccu ba sa gémmiñ set wicc misluhuma tadabburul maana maa sakinatin maa stiyaakin shuria nee na bokk na ci teggin yi kuy jàng alquran nga jublu xibla nga toog jublu xibla te ànd akuk ragal yàlla sëgal sa bopp maanaam jëmale say bët ci li nga tiim di ko jàng jëmale ko suuf ci sa barabu sujjóot te ànd akuk wegu te bañ a nooyal sa baat mel ni kuy neexantal di nosal ak a def ci xeetoo yooyu ndax dañoo bëgg ci kuy jàng alquran mu dëgëral baatam jànginu góor waaye bu mu nooyal baatam mel ni jigéen ak di randamtal mooy di diri baat di xëcc ay araf lu ëpp lam ko war a xëcc ak di gàttal yi mu waroon a xëcc mel ni kuy way nee na lii lépp bokkul ci teggini ku jàng alquran moo tax mu ne wa kawnuhu mustaqbilan maa xushuu mutriqa rasin bi waqaarin laa xuduu is yundabu tafxiimu ay an yaqraa ala qiraati rijaali jahra wala yakun xaadi'a sawtin kanisa wa zi tarannumin bi laxnin faqisa ci biir teggin jàng alxuraan tam nee na ku jàng alxuraan da ko war a jàng ngir jëmmi yàlla rek jàng alxuraan ngir yàlla ngir am tuyaa bay ëllëg ak settantal maanaam ngir dolli ko ci ngëm akuk njub akuk defaru waaye waru koo def ngir njistal bëgg ñu dégg baatam bu neex akuk mën a jàngam akuk njàmbaareem akuk mokkalam ak yu mel noonu wala mu di ko def ngir bëgg caa am alal duñ ko cay jox wa an yurida wajha zil jalali bihi bila riyan wa naylil maali ci teggin jàng alxuraan tam nee na ki jàng alxuraan war naa am yar ak teggiin xam ne waxi yàlla lay jàng téereb yàlla la yor lu yàlla bind lay jàng kon day mel ni ku toog jàkkaarloog yàlla di wax ak moom
ku mel ni ku yàlla jox mbind mu mbind mu toog ci kanam yàlla di jàng mbind moomee yàlla bind mu koy jàng yàlla di ko dégg. kon mu jàppe boppam nit ku nekk ci taxawaay bu mel noonu. wa an yakuna za ta'addubin maa qur'ani rabbihi kama qad waqaa mustahdiran fi zihni annahu hadar munaji al mawla wa yatlu ma satar wal yaku qari'an kaman yarahu subhanahu laysa lana siwahu iz kullu man lam yarahu wala boog li anna man lam yarahu bil ayni li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yanzuru kulla ayni. kon lii lépp bokk na ci teggiini jàng alxuraan yi nga xam ne indi na ko ci téere bi nga xam ne bu ñu ko seetee war naa mat fukki teggiin muñ ci boolee waaw fukki teggiin daal ak benn war na koo lim war naa dugg na ci biir bayit yi nga xam ne jàng nañu ko. kon yooyu yëpp kii jàng alxuraan war na cee bàyyi xel. kon teggiini jàng alxuraan ab tomb la ci biir bind bi sëñ bi indi ko ci Masaalikul Jinaan. am na beneen tomb bu mu ci indi mooy jàng alxuraan ci boppam bu ñu ko dee def nan moo ci gën. ndax boo ko dee jàng nga di ko jàng mu teey te leer te neex moo gën su boobaa la ngay jàng du bari nga boole ko di ko setantal wala la gën mooy ngay ratatati jàng mu bar te gaaw ndax nga mën a jàng lu baree bari loolu lan moo ci gën ñaari njàngin yooyu tartiil ak alxadar wala al isra fi lqiraa yaar yooyu lan moo ci gën njàng mu teey te diib te leer ak njàng mu bar te gaaw lan moo ci gën. borom xam-xam wuti nañ ci lan moo ci gën. am na ñu ne njàng mu teey me te diib te leer moo gën. am ñu ne njàng mu gaaw mee gën. kenn ku nekk ci ñoom la nga wax am na foo ko teg foo ko sukkandikoo ci alquran. mu ne waxtalafu hal afdalu tartiilu aw aksuhu kullun lahu dalilu wa rattilil qur'ana tartilan jala dalila tartilin liman qad faddala wal amru bi zikri kathiri al aya dalilu aksihi iqtafi riwaya. mu ne borom xam-xam bi wuti nañ ci jàngal xam nan moo ci gën njàng mu teey te leer te diib moo gën wala mu gaaw te bari. kenn ku nekk am na foo teg solo ñi wax ne njàng mu diib mu teey te leer te neex moo gën te wér ñu ngi teg solo ci li yàlla wax ne wa rattilil qur'ana tartila ci suratul muzammil. boo dee jàng alxuraan na nga ko teeylu jàng ko njàng mu diib te teey te leer te wér te neex. waaw soo ko jàng soo mënee jooy nga jooy soo ko mënul nga jooylu ndax teewlu ne wax yàlla ngay jàng lu mag ngay jàng. kon ñi wax ne diib gee gën foofu lañ ko teg. ñi wax ne baral gee gën ñoom dañu ne yàlla moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bare ñu ne kon boo ko dee baral ci la bari gi di mën a amee. kon nee na ku ci nekk ci ñoom am nga tegtal boo sukkandiku waaye nag am na loo xam ne ñoo ci dëppoo daje ci ñoom ñëpp nga xam ne yow loo ci mën di def it bàyyil xel ci loolu moom na ci bokk. lakin imaadul amri wal qasdul ajal huma tadabburun tafahumun ajal wattafaqu turran ala kawnihima sunnata xayril xalqi la tansahuma. mu ne waaye nag boo dee baral ak booy diibal lépp ci yam boo dee jàng alxuraan daal del settantal maanaa yi di jéem a xam li yàllay wax ci alxuraan nga di ko jéem a xam. loolu moom loo mën di def na ko ci boole
bu di njàng mi bare na ànd ak setantal, bu teeyee na ànd ak setantal, ndax ñoom ñëpp bokk nañ juboo ci ne setantal googu sunna la maanaam mooy lu yonent bi daan santaane te daa ko def. dikk ni ci xadiisu an ummil muminina xafsata radiallahu anha qaalat kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u suurata fa yurattiluha xatta takuna atwala minha. soxna xafsatu doomi Seydina Omar ibn Xataab radiyallaahu anhuma nekkoon kenn ci waa kër yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na yonent bi daana jàpp wenn saaru alxuraan di ko jàng, di ko diibal, di ko teeylu, di ko tajwiid, di ko diibal ba yàgg ca lool, ba saar yi muy jàng sax yàggaay bi dana tax mu mel ni moo gën a gudd yeneen saar yi ko gënoon a gudd ca kaamil ba. saar woo xam ne boo ko dee xool ci kaamil bi ay limub ay aayam am na beneen saar bu ko ëppi aaya, waaye ci ni mu koy teeyloog ni mu koy diibalee ni mu koy rafetale da cay yàgg ba mën naa am kenn ku jàng saar bu gën a gudd woowu njëkk ko noppi. loolu kon day wane ne njàng mu diib tartiil loolu sunna la, te loolu day gën a dëgëral waxi ñu njëkk ñooñu. kon loolu kon ki jàng alxuraan daal mu di ko teeylu, di ko settan, di ko rafetal, di ko diibal, mbaa mu di ko baral, te baral ga bu mu tee njàng ma wér te rafet te leer, te lu mu ci mën doon loo ci mën def na ànd ak settantal. kon loolu la wax ci boobu njàngeen. jàng alxuraan itam mu ne ndax boo ko dee jàng nga di ko tiim di xool moo gën wala nga di ko tari moo gën. loolu nee na boroom xam-xam yi wuti nañ ci lan moo ci gën. am na ñu ne nga tiim ko di xool a gën, am ñu ne nga di ko tari. mu ne waaw wa faddalu waaw moom tax dafa wax ne borom xam-xam nee nañu li gën daal mooy di tiim xool di jàng moom moo gën. loolu tax du wuute, moo gën lañ wax. wa faddalu qiraatan bi nazari fi mushafin ala siwaahu fanzuri. borom xam-xam nee nañu jàngal xam la ci gën mooy nga tiim ko di xool, nga tiim kaamil bi di ko xool, loolu moo gën boo nekkul ci julli, kon moo gën nga di ko tari. daldi loolu fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuril qabri bi iznil jalali duna nukri. nee na jàng alxuraan di ko xool moo gën ñàkk koo xool, ndax bokk na ci ngeen di jàng alxuraan boo ko dee xool saa yoo tiimee alxuraan kaamil di jàng di tiim di xool rek, bu fekkoon ne say waajur ya faatu ba nekk ca bàmmeel ña nga leen doon mbugal diir bu yaa ngi tiim kaamil bi xool, dañ leen di woyofalal mbugal ma ba ngay bàyyi njàng ma. te itam alxuraan ku koy tiim di ko jàng di ko xool ci say bët, yàlla na la bàyyee say bët nga am bët yu neex. wa man lil qur'aani qara bi nazari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fil azab wala yakunaani li shirkin fi intisab. nee na képp koo xam ne yaa ngi tiim alxuraan di ko jàng di xool, suñ boroom dana la may gis bu neex te dana la woyofalal mbugal sa ñaari waaw ji ci seen bàmmeel donte sax ay yéefar lañu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tiim alxuraan di ko jàng, alxuraan nga di ko jàng di ko xool gëne na nga di ko tari bañ koo xool nit jëf farata gëne naafila. jëfi farata nit la tuyaaba naafila, noonu jàng alxuraan di ko xool gëne di ko tari bañ koo xool.
kon loolu wax na ko ci tiim alxuraan di ko xool di jàng te nañu xool ko rek ubbi kaamil xool rek sax bàyyi loolu ci ak jaamu yàlla bokk donte jàngoo ci benn aaya xëy suba ba ngoon xooloo ab kaamil ubbiwoo ko xool ko loolu sax wax nañu ne du lu gën waaw fa adamu nasari kulli yawmin fi mushafin kuriha indal qawmi waaw li mu wax ci xool alquran xool ko rek nii ak jaamu yàlla waaw bayit wa déedéet tu'addu qurbatan la daa fa nazratun waahida fi lmushafi tu'addu qurbatan la daa waaw tiim alxuraan daal xool ko rek tiim ko rek xool noonu rek ak jaamu yàlla kon loolu la wax ci waxaat na it ci alxuraan boo ko dee jàng ndax di ko setantal di dégg di xam li ngay jàng moo gën walla ngay jàng rek ndax ku ko jàng di ko xam di setantal dégg maanaa yi moom rek kay am tuyaaba walla kiy jàng te xamul sax du am tuyaaba walla kooku dana am tuyaaba mu ne nag boroom xam-xam yi ñu bari ci ñoom nee nañu jàng tuuti ci alxuraan te settante ko dégg ko moo gën nga jàng ci lu baree bari loo xam ne dégguloo ko settantaloo ko kon mu ngi dugg ci buntu settantal jàng alxuraan di ko settantal wax na kon ci settantal ak dégg li ngay jàng mu ne wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istain leen jàng tuuti ci alxuraan lu néew ci alxuraan nga jàng ko te settantal ko dégg maanaaya moo gën nga jàng lu bari loo xam ne settantaloo ko wa qiila inna gayra zi tadabburi laysa lahu ajrun bila sil qadar am na ñoo xam sax nee nañu ku jàng alxuraan te doo ko settantal doo ci xam dara ci maanaa du amub yool waaye wa qiila bil aksi am nañu wax safaan ba nee nañu déedéet nag alxuraan nag mu màgg na màggaay boo xam ne tudd araf yi rek nag soo ko defee am ci yool boo settantalee boo déggee maanaam ak boo ko déggut waaye nag wute googu ci kuy jàng te dégg xamoo li ngay wax ndax danga ci am tuyaaba doo ko jàng wuti ga ma nga am ci ku koy jàng ku ko jàngur ngir mokkal bu dee ku koy jàng ngir mokkal nag moom bu setantalee dégg maanaam ak bu setantal lépp day am tuyaaba wa qiila bil aksi walakin al xilaaf fi gayri zi taallumin bila xilaaf mu ne am na fukki saxaaba ak ñaar yoo xam ne dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko jàng di ko setantal moo gën lu baree bari ci xeeti jaamu yàlla yu ñuy def way tamaat yabul min saxbi ala tafdilihi ala kathirin umila wa baaduhum allalahu bil kawni ashgala lil lisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi wal xijri maa tadabburil maani fadri fukki saxaaba ak ñaar dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko xool di jàng moo gën lu bare bari ci li ñuy def ci xeeti jëf yu baax ndax kii yor alxuraan di koy tiim di jàng daa bari ay tuyaaba yu muy am daa bari ci jëmmam ñuy bokk ci jaamu yàlla gi ndax làmmiñam yi jàng ci la bokk bëtam yi xool ci la bokk xelam mi xalaat ak xolam bi tooy ci la bokk loxoom bi téye kaamil bi ci la bokk poojab bi mu teg kaamil bi ci la bokk xelam mi settantal ci la bokk kon néewaana jaamu yàlla goo xam ne yooyu yëpp day àndandoo di ca bokk te loolu day daj ci jàng alquran mu ne Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na toxal nañ ci ay waxam mu wax ne ci jàng alquran di ko settantal ni mu gënee ñàkk koo settantal mu ne julli ñaar rakka yu digg doomu yu yam rek yoo xam ne guddul gàttul ñaar rakka yu yam rek nga julli ko jàng ci alxuraan joo settantal moo gën nga fanaanee naafila guddi gi yépp te la ngay jàng ci alxuraan doo ko settantal wa naqalu an waladil abbasi alayhima ridwan rabbi nnaasi tafdila rakaatayn bi iqtisaadi
maa tafakkurika bil fuaadi maa qiyaami kulli laylin wal fuaad saahin bi gaflatin fa laazim ijtihaad. loolu Ibnu Abbas dafa wax ne rakaataani muqtasidataani xayrun min qiyaami laylatin wal qalbu saah. kon loolu wax ci bay jooyu kon wax na ci settantal alxuraan boo ko dee jàng di ko settantal am solo gi mu am solo ak yitteel gi mu yitteel. kon lii lépp daal wax na ko ci jàng alxuraan ak i tegginam ak ñi koy defee. jàng alxuraan tam wan waxtu moo ci gën ak gan anama ci gën, ndax booy jàng alxuraan nga di ko jàng ci biirub julli moo gën wala nga tiim téere bi toog yorub kaamil tiim di jàng, lan moo ci gën? ne ci julli di jàng alxuraan ak nekk ci yor téere bi toog di jàng nii, lan moo ci gën? mu ne wax nañu ne la gën jàng alxuraan moom li ñu njëkk a wax rek mooy ne jàng alxuraan amul waxtu. foofu xëy na ma ngay ñëw ci waxtu yi wan waxtu moo gën ci jàng alxuraan, waaye lan moo gën ci xool ci ndax jàng ko ci julli moo gën wala ci lu dul julli. afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfihi al axiri faqbal qawli. mu ne kon alxuraan nga di ko jàng ci biiru julli moo gën jàng ko ci lu dul ak julli. te loolu xadis bi ñu jàngoon ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko jàng ci biir julli taxaw ñu fay la ci arafu nekk téeméeri yiw, boo ko jàngee ci biir julli toog ñu fay la juróom fukki yiw, boo ko jàngee ci lu dul julli nag xarafoo jàng ñu fay la tuyaaba fulal la ko fukki yoon. loolu kon day wane ne kon jàng ko ci biir julli moo gën di ko jàng ci lu dul julli. yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daal jàng ci biir julli di taxaw guddi gi di naafila ba xaaju guddi gi, léeg-léeg guddi gi day taxaw genn wàllu guddi gi yëpp da koy taxaw da koy naafila taxaw di jàng alxuraan. léeg-léeg sulus bi lay taxaw, léeg-léeg lu jege ñaari sulus yi. loolu kon taxaw ci biir julli di jàng alxuraan lu am ngëneel la. waxtu yi ñu koy jàngit wax na ci ne jàng alxuraan amul waxtu wu ñu koy tere, waxtu yépp rek lañ ko mën a jàngee. walaysa tukrahu lada siqaati qiraatun fi ayyi ma awqaati. alxuraan jàng alxuraan amul wenn waxtu wuñ koy sibe wuñ koy bañee. am na ñu naan kenn waru ko jàng ginnaaw takkusaan, waaye neen si ñooñu seeni wax kenn du ko déglu. dañoo wax ne yahood yi ci waxtu lañu jàng seeni téere ñu bëgg jullit bi bañ a dajeek ñoom ci jëw ji jëf, waaye nee na loolu lay wu doya di lawu kenn dul sukkandikoo. amal lazim ba'da asri manaa minha fa inna nahyahu lan yusmaa allalahu bi kawnihi bi annaha dirasa ahlil yahudi fan bisan qiyaasa. kon waxtu yi gën ci waxtu yi jàng alxuraan kon nee na mooy wax na ko ci ginnaaw tuuti mooy di ko jàng ci biiru julli ci waxtu guddi, ci biir guddi rawatina waxtu njël. afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfi al axir wa yawm wa hakaza bayna al isha wal maghribi wa ba'da fajrin bi nusuusi nuxbi. diggante timis ak gee it waxtu wu baax la wu am solo la ci jàng alxuraan. ginnaaw julli suba boo samee julli suba ba jant yi fenkit diggante boobu it waxtu wu am solo la ci jàng alxuraan. bisu alxames, bisu ajjuma ak bisu altine itam ci bis yi nga xam ne taamu nañ ci ko jàng alxuraan la bokk. wa yawmul isnayni wa yawmu arafa ak bisu arafa. wa yawmul isnayni wa yawmu arafa wa jumaatun sumal xamiisu fa arifa. kon ci waxtu yeeg bis yi wax na ci loolu. kon lii lépp ngi jëm ci wàllu jàng alxuraan. waaye bind bi nag yamul ci jàng alxuraan, waaye wax na ci bind alxuraan. alxuraan bu ku koy bind noo ko war a bindee ñëw na ci bind bi ñuy jàng. wax na ne bind alxuraan ku koy def sopp nañu nga rafetal mbind ma, nga bind ko mbind mu rafet, bind ko mbind mu leer, bind ko mbind mu teqali ko mu jaxasoowut, moo xam ne mu leer nañu lay doon. ba noppee nga topp ko ba mu wér ba dëppook kaamil yi Seydina Usmaan bindoon, bindiin ya Seydina Usmaan bindoon kaamil ya ne kuy bindati alxuraan na ko bindee mbind wu mel nii.
te mooy mbind ni saxaaba ya bokkoon fekke woon jamono Yonent bi doonoon ay jëriñ daan di ko bindee ñu topp ko ba mu dëppook mbindee ni woowee loolu itam bokk na ci li ñu santaane ci kuy jàng alxuraan ci ko koy bind ba noppi boo koy bind it bu ca jaxase dara lu ca bokkul benn baat bu dul alxuraan bu ko def ci biir kaamil bi bu ca commenté bu ca bind bu ca teg yenn wax dugal ko ci biir kaamil bi di ko ci bindaale na nga bind alxuraan ji daal muy alxuraan ni kese yoo xam benn baat bu dul alxuraan bu mbokk ci biir mbind mi moo tax mu ne wanadabu taxsina xatil mushafi wa hakaza tabyinuhu nadban yafi wa hakaza tasxiixu bi taxqiiqi min gayri taxliitin wala tarqiiqi loolu wax ju mel nii ñëw na ci téereb imaam an-Nawawi radiyallahu anhu nii mu ko waxee fii rek noonu la ko waxee foofa wax na itam ne kuy bind alxuraan itam waroo jël ay kayit yu gàtt yu tuuti yu doy waar yu ñàkk solo nga di ko ci bind da nga wut kayit yu am daraja yu am solo bind ko ca yu mag kayit yu mag yu am daraja nga bind ko ca wa karihu waraqatan sagira yuktabu fiihi mushafun xaqira am na yooyu yu wax yuktabu fiiha mushafun xaqira wax jooju sax ñi ngi ko toxal ci imaam Ali radiyallahu anhu mu ne bëggul kuy fab lu ñàkk solo kayit yu ñàkk solo wala lu ñëw kayit yu ñàkk solo di ci bind alxuraan kon kuy bind alxuraan ko bind ci fa am daraja kon loolu wax na ci mbind yi ni alxuraan te noonu mu ko waxee nag bind ko ci téere bi yar na ci ay nit tàggat leen ci ba bind alxuraan doon loo xam ne ci biir taalibe murid yi luñ fonk lool la ñu sonn ci ba man ko lool di ca def loo xam ne lu yéemu la loo xam ne li ñuy wax art islamique aaru islam waaneeg lislaam waane gi jullit yi am ci def lu rafet lu yéeme njàngale mi seen njàng ci bindinu alxuraan tàggat na ci taalibe yi ba ci ni ñuy bindee alxuraan ñu am ci taxawaay bu ràññiku boo xam ne fu ñu ko mën a yóbbu ci àdduna ñu yéem leen fa ci mën a bind mu rafet te yéeme te bari ay xeeti mbindin yu bokkul am ci ay daara yu bari yoo xam daara joo dem am na seen mbindinu bopp wu ñu leen ràññee nga xam ku xam waa daara ja boo gisee mbind mi mbindum waa daara sàngam la defe naa réew mi ñu nag kaamil yi ñu bind ci ay loxo di ko móol ñu di ko jàng buñ ci génne woon yi taalibe murid di bind yi ciy des du bari kon nii mu ko yaxale nii jëmmale na ko noonu ci biir taalibe yi njàng mi it ni ma ko waxee noonu la amee ni mu waxee njàng ma xam soññee ci leeral ko noonu la ci yare taalibe yi ba wattu alxuraan nekk lu ràññiku lool ci maanaam murid yi nekk ñu ràññiku ci wattu alxuraan mbooloom murid moo jël ña cay mokkal alxuraan nañuy baree ak na mokkal ngay wére ak na muy rafete boo demoon ci meneen mbooloo jël ca lu tol noona génne ca ñu tol noonu dana jafe xam boo ñi amul settantal gis nañ loolu am na mayu suñu borom ak jagle suñu borom bu ñu ko ci defal ci ñi mën a mokkal ci limub ñuy mokkal alxuraan ci biir ay taalibeem barik lu ñu koy jàng nag am na ñoo xam bis bu set ñu jàng alxuraan jëpp ba mu jeex ab kaamil am ñoo xam ne ñetti fan yu ne ñu jàngub kaamil am ñoo xam juróom-ñaari fan yu ne am ñoo xam ne ñeenti fan yu ne am ñoo xam fukki fan ak ñaar yu ne xeeti waqafin yu nekk am na ci yoonu murit yoo xam ne ñu saxal la bokk rek li ñëpp xam muy daaray kaamil mooy mbooloo mu ñu sàkk ñuy daje ci benn barab ci waxtu sàngam ci bis bu ne ñetti yoon di wàcce kaamil suñ jullee fajar suba daje jàng ko bu ñu jullee tisbaar jàng ko bu ñu jullee takkusaan jàng ko nga xam ne li ñu jàng ci ay kaamil ci ayu bis gi buñ ko delloo ci cosaan la dana mat ñaar fukki kaamil ak juróom ci ay bis gi ndax bis bu nekk daana jàng ñeenti kaamil bu guddik àjjuma ñu jàng juróom noonu ñu ko daan defee ci jamono sëriñ bi mën naa am as coppi ko tuuti am na ci léegi waaye ñu jàpp ne
1904 ba sëriñ bi nekk Mauritanie ba bisu tey jii takkusaan gii may waxee nii amul benn bis bu amul mbooloo mu sax dàkk muy jàngal xan suba ak tisbaar ak takkusaan nga xam dogul benn yoon amul benn bis ci àdduna la ko tàmbalee 1904 ba sëñ bi joxee ndigal samp daari kaamil ci gànnaar ba bisu tey bii nii loolu mës ta dog ci benn barab bu sëñ bi mas a nekk diirub lam nekk Mauritanie ña ngay def noona ba mu ñëwee Ceyeen Jolof ñu sax ca fukki at ak juróom yi am njaareem ñu sax ca ba mu fa jógee ñëw Touba ñam bàyyi njaareem sax ca ñi fekk ci Touba saxalal ko fii ci barabam bii mu nekk ci Touba kon lii muy bind noonu mu ko bind noonu la jëmmoo ci biir ab yaram ci liy jeexal nag wax na ci mokkal alxuraan jàng alxuraan mokkal ko ak jàngale ko ab ateem nee na jàng alxuraan ak jàngale ko faratay kifaaya la farata ju yàlla digal jullit yépp nga xam ne mbooloom jullit fu ñu nekk barab bu ne ak jamono ju ne war naa am mbooloo mu mokkal alxuraan ak mbooloo mu sax di jàngale alxuraan mbooloo mu doy sëkk moo xam ne lañ cay def dana matal yittey lislaam ca mbir mooma dafa njëkk a wax ne mokkal alxuraan ki gën ci nit ñi mooy ki mokkal alxuraan ki jàng alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale waat ngir yàlla wa afdalu nnaasi allazi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama loolu xadis la xayrukum man taallama alqur'ana wa allama mu ne mokkal alxuraan wa xifdul alqur'ana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila xaysu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaturun ay tasalsulu in lam yaqum bi darsihi hadha al adad asima kullul qawmi lazimi rashad nee na mokkal alquran man koo tari tàmbalee ko ca fatiha ak baqara ba ci qul a'udhu bi rabbin nas farata la yàlla sant jullit yépp jamono ju nekk ak barab bu nekk war naa am mbooloo mu ko def mbooloo mu doy sëkk mu ko def nga xam ne jamono yi day jokkaloo la ko tàmbalee ci jamono yonent bi ba àddina tukki waxtu wu nekk ak barab bu nekk am mbooloo mu ko mokkal loolu farata ji yàlla teg ci loosu jullit yépp mu am mbooloo mu ca war a féete di ko matal di ko taxawe mbooloo mu doy nag bu ko kenn deful ñëppay am bakkaar loolu mooy fardu kifaaya atte bi ñu wax ñëpp xam nañ ko ci diine mu ne jàngale alxuraan tam noonu la ndax bu fekkee wattu gi lu war la te bu jàngalee amul wattu du mën a am kon jàngale day war maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib moo tax mu ne taalimuhu kaza jàngale ko it noonu la faratay kifaaya la war naa am ci jamono ju nekk ak barab bu nekk mbooloo muy jàngale alquran ngir nit ñi di ko mokkal mu ne doon di sax nag jàngale ko alquran dañ leen di fay ca njàngale ma ñu def ko muy seen métier imaamu daaril hijra muy imam Malik radiyallahu anhu nee na loolu dagan na waxi imam Malik mi ko sukkandiku ci ñaari tegtal bu njëkk bi mooy wax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna ahaqqa ma taxastum alayhi ajran kitabullah li gën ci lu ngeen di def ñu leen di fay moo jàngale alquran loolu tax na imam Malik ne kon di ko jàngale ñu la fay dagan na nee na it buñ ko bu fekkee ne dañ koo tere ne jàngalekatu alquran kenn du ko fay kon ñëpp mën nañu wuti ay métier kenn du jàngale alquran kenn du ko def muy métier su boobaa ña cay taxaw lim ba mën naa néew ba duñu matal lañ ca soxla te su boobaa kon farata ji day rëq moo tax mu ne taalimuhu kaza wa in bi ujra jawazaha imaamu daaril hijra bi qawlihi sallallahu alayhi llahu bil alihi wa sahbi man talaahu fa xayru ma taxastumu alayhi ajran kitabullahi bi tanbihi wa xawfi an yadia zikrul iili bi adami al iqraai wa tartiili li muy jeexale mooy alquran kaamilu alquran téere alquran dañ ko war a màggal dañ ko war a fonk dañ ko war a teral dañ ko war a wormaal ci biir màggal gi ak fonk gi wormaal gi mu ne kon dañ ko war a fonk di ko teg fu kawe di ko màggal di ca wis parfum
te di ko wormaal lépp lu ak doy dañ bañ ko koo def bañ caa ngeganu bañ ko geganoo bañ a taal sa tànk di ko ci jëme bañ a fab ay bant di teg ci kaw wala nga fab yi téere yi dul alxuraan di teg ci kawam wala nga di ko takk def ko ci dara def ko ci dara di ko takk nee na yépp ñu war a bàyyi la ndax dafa xaram te alxuraan lu màggal lu ñu war a màggal la wastaxsanu taqbilana lil mushafi kal waladi saxiri nadbun faqtafi nee na niñ soppee kuy fóon gone gu ndaw noonu lañ soppee kuy fóonu kaamil wa jaaluhu aydan ala kursiyi tasibuhu kazaka ya uxayi lakin jaalahu wisadatan munia li annahu muharramun fal tattari aw jaala cheyin fawqahu min kutubi ilmin kaza tasqiluhu bil xushubi wa naxwiha wa maddu dayn lahu kaza taalluqun fa janib kullahu kon lii lépp wax na ko ci war a fonk alxuraan màggal kaamil bi ak warmaal ko ak teral ko ak bañ a def lenn luy niru ak doyadal wala ak sàggane ci moom moo tax moom alxuraan ci boppam kaamil alxuraan daa nangu ci loxoom boo ko mësaa jox ñaari loxoom la koy nangoo téye ko téye bu dëgër taf ko ci dënnam ubbi ko xool faaw mu def noonu dana ko nangu ba nga xam ne li ñu ko jox ñor na ko ñaari loxo la koy nangoo ba nga xam ne ñor na ko bu ko nangoo dana ko taf ci dënnam ba nga xam ne bëgg na ko ubbi ko xool ba nga xam ne saf na ko mu yendoo teral mbaa mu fanaane teral na ka ko jox kaamil boobee kon teraanga jooju noonu la fa bëggee kuy nee na itam nag ngir teral alxuraan màggal ko tax na imaam Malik bañ ko laajee ne ko ab kaamilu alxuraan ndax mënees na koo xaaj yu tolloog ni nga koy jàngee bu fekkee da ngay wàcce alxuraan par juróom-ñaari fan yu ne nga xaaj ko juróom-ñaari xaaj teqale ko xaaj bu ne nga teg ko bis set nga jël benn téere rek jàng boo léegi nga jël benn ba mu jeex bu fekkee ci juróom-benn fan nga koy def nga di ko def noonu ndax loolu dagan na bañ ko laajee mu metti ko mu sippa lool ne loolu moom rafetluwu ko ndax alxuraan yàlla moo ko dajale ba noppi kon di ko xaajaat di ko defaati xaaj moom rafetluwu ko su'ila malikun an tafriqi alqur'ani asdaasan wa asbaan fa karihahu karahatan shadidatan fa qaala la ara an yufarraqa alqur'ana wa qad jamaahu llah wa haula yufarriqunahu la ara zalik mu ne moom daal rafetluwut alqur'an ji yàlla wax digoon yonent bi ne ko danaa ko dajale ba mu doon téere ma jàngale ko ba nga mën koo jàng ma leeral ko ba nga dégg ko te yàlla def loola ba noppi nga ëlbati ko di ko daggaat ay xaaj nee na moom rafetluwu ko loolu sëñ bi wax ci mujjug téere bi ci mujjug bind bi ne wa karihu tafriqahu ajzaa an malikin nassa bihi man jaa li qawlihi fi matnihi subhana inna alayna jamaahu qur'ana kon lii lépp ay tomb la yu aju woon ci bind bi ci buntu bi sëñ bi indi ci biir Masaalikul Jinaan tudde ko faslun fi tilaawati wa maa yata'allaqu biha muy loo xam da ko yaxal ci xalimaam jàngal ko jullit yi ak taalibe yi te ba njàngale ma mu jàngale ca yar ca ba njàngale ma ak yar ba am jeexeeti jëmm juñ mën a gis ci biir mbooloom jullit mi ci biir mbooloom taalibe yi loolu kon day wanewaat ne war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax alquranul karim ci màggaayam ci di ko jàng ci di ko seetantal ci di ko jëfe ci di ko jikkowoo ci di ci waaru ci di ci dellu ci di ci sukkandiku ci di ci génne ay xam-xam ci di ci def lépp loo xam ne lu ñuy teewoo la ndax mooy buum gi ñu jokkaleeg sunu boroom nga xam ne leerug yàlla ci kaw suuf mooy alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki wattu alquran ni mu gënee ki ko watuut ni yàlla gënee bindeefam ni yàlla gënee bindeef noonu la ki mokkal alquran ki wattu alquran gënee ki ko watuut kon ñu delluwaat bu baax ci gën a fonkaat alquran gën koo jàppaat gën koo
jàngaat rawatina ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàcce woon alquranul karim te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alquran ak koor ñoom ñaar yëpp dañuy ràmm nit bu yamal xiyaamee bu yamal xiyaamee koor gi day ñëw ne yàlla sa jaam bii maa ko daa te lekk ka naan ci bëccëg bi kon tin ma ci moom alquran ne ko yow yàlla sa jaam bii maa ko daa te nelaw ci guddi gi man la daan jàng kon tin ma ci moom ñoom ñaar yëpp bu ñu bokkee taxaw ci kanam yàlla tin jaam bi nag yàlla tin ko tin leen ci jaam ba kon koor gaa ngoog alquran ngoog noo ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Xaafiya Ahmad Ñang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko ci doon ñu fàttali ak di ñu indil benn dars ci Masaalikul Jinaan ci bunt boo xam ne moom la ñuy tuddee faslun fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha. ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu waxtaan wi te doon ànd ak sëriñ bi wala ñu jël seen téere nekk ci bunt booba gis nañ ne sëriñ Afia indee na ko noo xam ne fàttali nañu ko fàttalin wu am solo ci ni ko sëriñ bi indee ci ni mu ko toftale waaye mu indi ci melokaan yu am solo yoo xam ne tax na dafay mel ne ki nga xam ne moo jàngoon téere bi wala ki nga xam ne jàng ko woon sax di ko dégg xam na bu baax a baax njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci alquran ak njariñ yi mu am jiital benn muxaddima bu am solo ci leeral ñu alquran ak i njariñam ak ay ngëneelam gannaaw bi mu ñëw ci ni ko sëriñ bi jàngalee te toftale ko noonu muy njariñu alquran ak melokaani nit ki koy jàng nu mu war a mel yan teggin la war a làmboo ci digganteem ak boroomam waaye bayit wi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci rek dafa mel ne tënk na lépp wal yàkku xaari an kaman yaraahu subhanahu laysa lana siwaahu loolu daanaka tënk na lépp na nga mel ne sunu borom mi ngi jàkkaarloog yow di la gis soo dee jàng alquranul karim indi nga tamit fàttali ñu yan façon njàngin moo gën ci kuy jàng alquran wala moom lañ gën a taamu loolu tamit ku dugg ci biir waxtaan wi wala nga topp ko da nga gis li ci sëriñ bi indi yan waxtu moo gën kon ku doon laaj waxtu yi gën ci waxtu yi ñuy jàng alxuraan sëriñ bi indi na ko leeral nañu ko bu baax a baax ci waxtu yi nga xam ne moo gën ci nit ki nga xam ne dafay bëgg a jàng alxuraan yi nga xam ne tamit bokk na ci teggin yi kuy jàng alxuraan nga di ko làmboo ci wàllu laab gi ak cet gi ak dal gi ak teewlu gi ak it ndax di ko jàng ca kaw wala di ko jellantu wala di ko baral yooyu yëpp indi nañu ko leeral ñu ko leeralin wu am solo waaye mu indi tamit beneen fànn ci sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan loolu tamit du lu am solo sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan li mu wax ne sip nañ ku koy jël di ko bind ci fegg wu tuuti wala nga di ko bind mbind mu sew mu xat kon dafay mel ne sëriñ bi lim gën a digle ci kuy bind alxuraan mu bind ko mbind mu leer mu rëy mu yaatu moo xam ne ko gis doo am lenn loo ci nattable waaye loolu tamit mu indi ci lu am solo ci ne sëriñ bi yemut ci jàngale ko rek dafa wane niñ koy bindee ba noppi soññe ci ba noppi tamit daa ci soññ bu baax a baax ñi koy bind di ko indil daa leen ci soññ ba nga xam ne gis nañ ne ci ay jamonoom mbindum alxuraan yëkkatiku na lool ba fu ne waaye ma ngi fay jógee di bind alxuraan di ko yët ndax képp ku ko mas a indil alxuraan su fekkee ne am koom moo tax nga indi ko ni ko naaru gànnaar ba doon waxatee neen man léegi du ma defati commerce du ma def dara su ma bëggee am dara rek damay bind alxuraan yóbbul ko sëriñ ba nekk njaareem noonu la demee woon ci ñi mel noonu waaye ñi nga xam ne nag ay taalibe la woon te doon sàkku ngërëmam di bëgg mbégteem ñoom moo xam ñoom la moo xam seen njaboot waxtu wu nekk dañuy bind ay kaamil yu rafet ngir indil ko sëriñ bi ngir bëgg sëriñ bi feeñal seen mbégte ci seen kanam feeñal tamit seenu cofeel noonu tamit gis ngeen ne doomam yu baax yi ak magi taalibe yi yëpp gis ngeen seeni kaamil ni mel gis ngeen seeni mbind ni mel gis ngeen tamit ñoom ñi ko wuutu woon moom sëriñ bi li ko dalee ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci ñi fi nekk tey
képp ku bind alquran yët leen niñ lay fonkeek niñ lay terale ak ni ñuy fonke gone goo xam ne dafa mokkal alquran wala mu bind ko. kon loolu sëriñ bi ni mu ko jàngalee noonu la ko jëfe noonu la ko ci ay njabootam tamit wuutoo. li mu wax tamit lu am solo la ne soo dee xool kaamil yu am solo yi ak ñi siiw ci mbind boo leen dee xool ñooñu ñi ci ëpp ci ay njabootam la ñu doon wala ci ay taalibeem. loolu moom lu wér la te nekk fi ba léegi. saa sooy joxe exemple ci mbind mu leer mu rafet daanaka boo génnee njabootuk sëriñ bi ñu ngi ciy teg du bari. noonu tamit la sëriñ bi soññee ci ñu fonk di jàng alquran di ko mokkal. loolu tamit xam ngeen ne moom sëriñ bi mu fiy nekk sàkkoon nay daara alquran muy sëriñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne defloowu ko lenn lu dul jàngale alquran. ñu ko wóotu tamit noonu ba nii may waxee ak yow tamit soo xoolee daaray alquran yi nga xam ne moo nekk ci ron keppaaruk sëriñ bi ci ay junniy xale di ci mokkal kenn xamul nu mu toll. moo xam fii ci Touba kenn mënu laa jox li mu daaray alquran yi wala nga dem ci biir réew mi ci njabootuk sëriñ bi ni ñuy fonke jàng alquran ngir sof ko ci ndigalul sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi soññee ba ci biir taalibe yi sax gis nga ne am na ñoo xam ne danañuy jël ay neexal yu mag ci waxtu yi di dajale mboolem réew mi ñi dàq jàng alquran di leen neexal ba nga xam ne tey fu ñu rawante ji njàngum alquran ci àddina bi da ngay gis ne Sénégal dafay bokk ci ñi dàq jàng alquran dàq koo mokkal. loolu te ñooñu ay taalibey sëriñ bi lañ kon loolu dafay mel ne dafay toftalu rek ci barkeb sëriñ bi. noonu la amee tamit ci ay biiri taalibeem ñoo xam ne wut nañ ay neexal yu mag di ko neexale ñi nga xam ne ñoo gën a rafet mbindum alquran. ba loolu tamit soññaat na donga yi ak xale yi bu baax ci ñu gën a fonk mokkal alquran waaye ñu gën a fonk di ko bind. waaye sëriñ Ñaafiye mujjee tamit tom bu am solo muy ni sëriñ bi soññee ci ñu yóbbu suñuy njaboot ci ñu dem jànge alquran di ko mokkal. sëriñ bi da cee soññe lool fonk lu ko lool joxe ci ndigal lool. loolu lu wér la. kulli muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sukrin xadrusim. loolu bépp taalibe bu wéeru ci man digal naa la ngay jàng alquran te fonk. noonu tamit la soññee ci li sëriñ bi doon wax léegi ci barke bi nekk ci doom wala waajur wu jël doomam yóbbu ko ci mu jàng alquran. loolu da cee soññe lool fonk ko lool soññe ci wax ci ay bayit yu am solo. wax ne képp koo xam ne yóbbu nga sa doom ci daara ñu jël àlliwa teg ko ci ay tànkam wax baasin miim moom waajur wi ko yóbbu ak doom ji ak ki koy jàngal ñoom ñëpp sunu borom bind na seenug set ci sawara. loolu tamit di lu am solo loo xam ne lu mat a fàttali la ci ñu xam ne tiyaaba ju rëy rëy mi ngi ci. kon dafa mel ne soo dee xool bind bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu ko doon jox daal ci di ñu fàttali njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci ni nu war a bàyyee xel alquran ak niñ ko war a fonke indi na ci lu am solo. soññe na tamit ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy jël leneen di ko jàng bàyyi alquranul karim. sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne ab taalibeem nga na nga jàng alquran doonte ñetti isib la. loolu kon lu am solo la. dog boo mën a yor li gën te doon ndigalul sëriñ bi mooy nga jiital ci jàng alquranul karim. kon daal buñ doon tënk waxtaan wi am na solo goo xam ne ci fànn yépp ci maanaa foo ko takk rek weesu na ko ci am solo. am na ñoo xam ne ci biir waxtaan wi indi woon nañ fi ay laaj waaye dafa mel ne sëriñ bi daf koo tontu ci biir waxtaan wi. xëy na yeneen laaj yi nga xam ne moo ci des ñu indi ko dañ koy yóbbu ci bisi fataawaay rek. kon su ko defee ñu fàttali tamit lu aju ci fataawaay yooyu képp koo xam ne da nga am laaj boo bëgg ñu tontu ko da nga woote ci numéro yi soo ci joxee say laaj danañ la tontu. ñi nga xam ne ñoo koy yor danañ ko bind tontu muy 77 703 63 54 wala 77 678 57 66
77 765 58 73 wala 77 072 94 76. numéro yooyu képp koo xam ne woote nga ci laaj ab laaj bu soob yàlla incha allah danañ ko saytu tontu laaj bi incha allahu rabbi. su ko defee incha allah dañ leen di fàttali tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane suba ci waxtu wi moom it mu aju ci bind yi ni ma ko leerale woon démb ci ne dafa am ay mawduhaat am ay bind am tamit yoo xam ne ay fatawa la. kon suba tamit ñi ngi war a waxtaane as-sabab dawruhum fi l-islaahi al-ijtimaahiya, taxawaayu ndaw yi ci loo xam ne moo yéwénal dundiinu xeet wi. loolu yaakaar naa waxtaan wu am solo ndax ñi fi ëpp ci ñi fi teew ay ndaw lañ. taxawaayu ndaw yi ci li nga xam ne moo yéwénal dundiinu xeet wi, dundiinu askan wi. Sëriñ Fall Bousso Assane moo koy def bu subaa bu juróomi waxtu tegee fanweeri minute incha allah. kon ñu ngi leen di dig daje kon bu suba ak jàmm. di sant bu baax ñi ngi doon topp ci GMT TV ak mboolem site internet yi nga xam ne ñoom lañ lëkkalool ak Lamp Fall télévision ak rajo yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.